kon injustice dafa baaxul parce que injustice appelle la violence. xoolal le cas de Barthélémy Diaz le maire de Dakar moom rek muy mairie boo xam ne reconnu par la constitution amul dara loo xam ne ni yow mooy tax ñu yële la fa lu muy un citoyen ordinaire boo xam ne daanaka tekkiwul dara muy bind préfet adjoint préfet ñu dàq la ci lu toll nii mairie Kaolack Dakar ñu ne déeti waaye ñu dàqale assemblée nationale loolu lañ doon bañ ci Macky kon jarutoon Macky Sall di fi jóge dégg naa léegi ñu ne dañoo cambrioler trésor public mais nañ ñi ñëw nag ci baatu cambriolage parce que cambrioler bokkut ak sàcc cambrioler da ngay toj da ngay bënn da ngay dajji ñu ne dañoo jaar fii lañ jaar mais ay buntu yu ne ngaan la ubbeeku ku ko loolu mënul nekk cambriolage loolu c'est fait à dessein kon cambriolage amul foofu de nit nag xelam rek la am mais suñu xel ñaaw na trop ci situation financière bii am ci Cour des comptes situation bii am ci le cas de Tahirou Sarr le cas de Farba Ngom ñu ne léegi foofu doonu jël nañ fay ordinateur jël données financières yi loolu gisuma lu ko gën a garaaw ci 1960 ba 2025 musul am Sénégal parce que foo xam ne ni suñ koom-koom ak suñu alal lépp fa la nekk mënuñ am ñu ko garder ba ay nit ñëw mënuñ laa wax ne fii lañ jaar def fa la leen neex dem loolu wax dëgg yàlla ah jubal bi ñu waxoon de ñi waxoon ne mënta nekk ils ont raison waaw 54% électorat bi leen wateel nag lu leen ci dal nañ ko wéetu parce que ils l'ont voulu ñoo ko def ndax nit ku ñëw ne ci campagne war naa indi programme nga laaj ko ne ko yow bu ma la falee président de la République lan ngay def ci agriculture élevage pêche ak environnement éducation santé coopération internationale emploi des jeunes lan ngay defal jigéen ñi kilifa diine yi nooy def ak ñoom mun leen projet laa am projet bi après on verra waaye nag man maay jomaay muy Sonko nit ki nag boo ko falee ci ñaari tur la jox nga fal ko ñi leen nit laaj ay résultats sax ñoom en quelque sorte dañuy tooñ Sonko ak jomaay parce que mën nañu wax ne Sonko ak jomaay ci campagne bi avant campagne peut-être ils ont promis des choses aux Sénégalais mais ci biir campagne bi ku leen laaj résultat yaa leen tooñ parce que ils n'ont jamais. d'accord mais doyen Diockel dañu gis ne Khalifa après élection ba léegi kenn gisu ko kenn dégg ko génnul kon si génnee wax dafa mel dafa am lu ko naqari wa tax mu génne wax mais la ko naqari est-ce que Assane Diouf lañ ko jàppee wax na lu waxu est-ce que waxul lu ëpp ba tax ñi teeku donte yéen a àndoon bokkoon benn xeex mu yàgg ngeen tàqali ko. ñi saaga ndey président di dox ci mbedd mi. jëlal mi ko rek. man ñi saaga président ndey. dox ci mbedd mi loolu waxu na. xam nga loolu waxuwut saaga ak wax lu bon kenn du ko accepter mbaa nga ci encourager nit mbaa nga koy nangu waaye Assane Diouf saagaa ko jëlee Amérique indi ko te booba ñëpp ñu tey ñi ngi falu tey ñoo ko doon tàccu def ko héros di ànd ak moom muy saaga léegi nag su nekkee ne nag dafa laa ànd ak yow di la saagaal ba nga falu soo faloo bu la saaga da nga ko war a muñ. d'accord léegi ëllëgu socialiste ak taxawu Sénégal nga xam ne tey samantoog Khalifa Sall moom moo ko jiite bi ngeen génnee ci élection ba léegi def leen benn activité ci lu jëm ci wàllu politique. ngeen na nem kenn déggu leen. kay lan moo doon seen taxawaay. kay ñun bañ génnee ci. est-ce que sax Sonko yóbbu leen retraite. non munu ko xam nga politique daam. politique du yëfu cuune politique duul yóbbu retraite politique duul ne kii mag la politique duul ne kii gune la tey
ñu doon xëccu na léegi nañ mag ñu toog ñu fal gune yi bi gune yi ñëwee lu ñu indaale ci Sénégal tey xiif mar rafle feebar doo faju saagante daqante assemblée di jubal di jubbanti. di jéem a jubbanti mais di jubal di jubbanti di génne xaalis ñi nga xam ne dañoo am lu ñu vidé woon. gaañu di ko génne. kenn boobu ak léegi jàppuñ benn sàcc. Cour des comptes. Cour des comptes jàppul benn sàcc c'est-à-dire xam nañ ne 60% des Sénégalais amuñ xam-xam. Ka Lat Diop. maa ngi ñëw Ka Farba Ngom. Lat Diop Tahirou Sarr. benn ma tontu Lat Diop laa la wax. lu ñu jàppee Lat Diop nit a ñëw ne Lat mosuma dénk 1 milliard xëy dugg avion dem voyage ñu jàpp Lat dugal ci kaso bi loolu mooy sàcc te yow mi ne ak diwu ma dénk 1 milliard man man tey su ma ñëwoon ne daam moom ma dénk 1 milliard waruñ maa baxi ma dem dañoo war na ay milliard ba ak foo ko dugal Tahirou mosta gérer keesu état fukki at ak ñaar yoo xam ne xaalisu Sénégal yi dañ ko jox président de la République ak ministre ñun dañoo foog ne bu ñuy jàpp dañuy jàpp ñi nga xam ne ñoo doon gérer budget du Sénégal 1 milliard Covid bi ñu doon wax li ñu wax ne am na fi ay malversation ci ministères yi loolu lañ foog ne moom la ñuy topp mais du ñëw di topp milliardaires yi nga xam ne ñoo yor réew mi muy le secteur privé nga dugal tey ñëpp ñooy milliards yi ñuy deer yëpp ñu ngi ci biir kaso bi. yaa ngi wax la Ka Lat Diop sànq. ne lañ ko jiiñ méngoowul ak li am. parce que la ñu wax ne ab 1 milliard yoo xam ne dañ ko dénkoon. loolu bokk na ci lu ko dugal. la Ka Farba Ngom gis nga tey li nga xam ne biñ na bëggat coow li bari. li ci bari bokkuñu woon ak li yoon. joxe Farba Ngom yorul keesu état yorul keesu li amul marché état. Farba Ngom liñ koy jàppee dafa jaay terrain te am na ci droit su jaayee terrain am kim ko jaay dina ko fay xaalis bi. ak ay marché. mosul am marché état Farba Ngom mosul la. liggéey xaalis bi doon jaar trésor di génn. jaay rek diggante mag tey ko. jaay rek diggante mag tey rek jaay moo leen moom lañ seq Tahirou dafay jënd kii dafay jënd dafay jaay tout court. nañ bay ñooñu nga xam ñoo yore milliards yi ci réew mi doon dimbale doomu aadama yi seeti nag ñi nga xam ne tey ministre nga woon tey ñu nattal le budget 100 milliards nattal le budget 80 milliards bay fukki at ak ñaar. mais Jokal. 1 an. ñuy topp sàcc yooyu mënuñoo fexe ba jàpp benn sàcc. mais est-ce que Farba dugalul boppam. Farba mi toogoon assemblée ñëpp di ko déglu mu ne diw am na lu jugee ci man ñëw ci yow xam nga fi mu jugee diw am na loo xam ne jaar na ci man ñëw ci yow. waaw wax jooju noo koy déggee. c'est très normal loolu mu wax. ci am réew moo xam ne mais fonds dama ne fonds politique yi Macky Sall ba muy joxewul budget fonds politique am la doon joxe ku may fonds politique la may te fonds politique yi dañoo foog ne tey ñii nga xam ne dañoo dafa araam su ñëwee dañ koy dindi te tey fa mu toll woon dañ ko yokk te joxuñ ci kenn te Macky Sall yow heure bii daaw xam nga ne weeru kooru daaw bii ak weeru kooru ren bii Kaolack Ndangaan ak biir Sénégal xam nga ne. luy seen différence. luy seen différence mooy ne nit ñi amoon moyen. di dimbalante tey kenn ñemetu lu génne ñaar dem dimbalante. ña doon joxe lu doon teree joxe. la doon tibb luñ moomul. kay dañ doon tibb ñoo ko moom dama ne la yaa wateel président de la République fonds politique ne ko nu la neex nga seere ko kon responsable bu fi nekk tey bu neexee président Macky Sall moo or nga ñëw mu ko te 1 milliard jox la su ko neexoon mu lakk ko lépp foogoon nañ ne nag loolu pratique boobu day dëñ parce que bu ñuy ñëwee dañ fi génne fonds politique. te fonds politique yooyu ñu ko ci. ba tey ci kaa ñoom Farba. seen dama réew moo fekkul xaalis ñaari jabari président yi dem ba léegi ñu ngi dugg jublu Sénégal. première dame yi. di génne ay 240 millions ay 50 millions di joxe heure bi daaw dañ ko mënoon dama leen laaj nag heure bi daaw dañ ko mënoon. parce que yoruñu woon daraay réew mi. mais yoruñu woon. daraay nguur. voilà kon nag loolu ñu yoroon di ko def Macky Sall ba mu fi nekk loolu loon def. man je ne défends pas Macky Sall parce que man du ma APR moi je suis un socialiste pur et dur depuis 50 ans. waaye nag xëy na mu bëgg a soow nag ci diggante Macky Sall man je défends des principes Macky Sall il nous a sacrifié moo sacrifié Khalifa Sall sacrifié Barthélémy ëlbatiku jël réew mi sacrifié réew mi teg ko ci ay loxo yoo xam ne tey coono bi nit ñi nekkee. ngeen ëlbatiku nekk mu bëgg a soow ànd booloo. kan ci mais politique laa wax dama ne. politique sa adversaire tey. mooy sa adversaire sa partenaire yu démb
kon politique duul non duul ne kii maa jaaroon nañ fi dootuma ko tudd ku koy def xamoo ci politique dara koo àndal tey ci politique parce que daam politique day toog ba yàgg mu soppeeku nit. ah oui ñëw taxaw ne la daam yàgg Babacar da ngeen tàggoo tey par force ngeen tàggoo muy demati ba mu nekk mu ëlbati ko ñëw ne la daam yàgg Babacar da ngeen jubboo tey par force c'est des relations d'intérêt. Farba Ngom laa lay expliquer na la Farba Ngom avant la chute de Abdou Diouf il était déjà milliardaire Farba Ngom bi muy nekk bi Abdou Diouf nekkee au pouvoir il a fêté son milliard liñ bëggoon ñun duul ne dañuy topp Farba Ngom ci loo xam ne am na terrain bi état ne na ko jaay ma ko mënu du ko jaay 9 millions la état 9 milliards mu jaay ko Tahirou 7 milliards mais xaalisu trésor nu muy nekkee blanchiment d'argent. le fait que Tahirou wax ni dama bëgg fay 400 millions pour ñu bàyyi moom. la liberté n'a pas de prix loolu noonu. la liberté n'a pas de prix. képp est-ce que nekkul da cee taqee. moo tax takku mu bëgg ci génn takku ci parce que loolu c'est prévu par la loi. loi bi daf ne soo jiiñee nit. am na droit. génne caution. même les grandes démocraties comme en Amérique en Europe partout. nga génne alal boo xam ne nii alal bu mat sëkk la teg ko sur place am sa liberté dem génn dem dox say soxla heure bu yoon attee xam na yaa ko def ñu jël xaalis bi ñoom li ñu waxoon dañ ne woon xaalis bi lañ bëgg mu génn mais ñoom bëgguñ xaalis prisonnier lañ bëgg parce que ki génne xaalis ne la damay cautionné nga ne ko doo ko def. man yóbbu ci kaso kon yow bëggoo xaalis. yow tëj Farba bi nga waxoon ne dootu nekk candidat yow ci loolu nga nekk ba léegi loolu Sénégal yi war nañ ci def beaucoup attention réew mi dañ fa sàcc xaalis dañ ko denc dañ ko gas ci suul nañ ko goqat danañ ko indi nga jàpp nit mu ne la man defuma dara waaye yow li nga ma jàppee 400 milliards a ngi nii téye ko na ma yoon àtte. ndax da nga jàpp ne la Ousmane Sonko waxoon ci añaam na Farba Ngom. mais bien sûr mooy campagne bi mujj. bien sûr ndax da nga jàpp ne si loolu am. loolu la waxoon Barthélemy Diaz Barthélemy yàllaa ko dimbale keroog mu wàcc jël yoonu suuf mais bu nekkutoon loolu mu nga prison Saint-Louis 40 personnes 80 personnes nañ fa dugal am ku ci génn àdduna ku ci dee am koo xam ne bàyyam da ko doon ñu di ko seeti accident ci yoon yu dee. léegi ñu ñëw ci cas na fi Barthélemy Diaz Barthélemy gis nañu ne mi ngi bokk yéen a bokk ci taxawu Sénégal mu nekkoon maire de Dakar nekk député ñi buub ñaar yëpp tegee côté loolu politique la wala loi bu ñu teg la boo xam ne dafa tegu ci kawam ba tey ñu teg gi ndombal tànk yi newoon ci kawam yëpp. bu assemblée bi. loi la kooku loi moo ko fa war a jëlee. député bi. dafa war a jógee su ministre de la justice bindee. dafa war a jógee. mais après demoon ngeen. lu dëgg. même boo demee pour itam da ngay ñàkk parce que loolu loi la loolu du Sonko ko def du Diomaye ko def. c'est une loi qui est là kon Barthélemy dafa war a jógee assemblée nationale moom xamoon na ko mairie bi la war a jógee. mu taxawoon ne di fëgg dëndam ne. mën nañu jël député bi mais mairie Dakar suñ ko bëggee jël sama kaw la ñu jaar. waaw effectivement jaar nañu kawam di parce que bu ñu demee bañ. jël ko ci jëleen ko yomba. déedéet. barkaakul dara jugul. déedéet parce que loolu Barthélemy warta def loolu ndax li fi dee dafa doy. li fi tàkk ci 2021 ba 2024 ci ay bal ci ay xeex ci ay wax ju ñaaw ay wax ju bon ay saaga kilifa diine yi loolu wax dëgg yàlla opposition bii nga xam ne tey moo taxaw ku yaakaar ne opposition boobu danañ fekk loolu danañ la fekk ci loolu tu te trompes parce que jekku rafetul te kenn du ko fi def opposition bi ils vont s'opposer d'une façon démocratique d'une façon républicaine lu baax soo ko boobu mënee wax nga wax ko même bu ko noppi koy soo gisee yow loo xam ne da nga ko critiquer nga wax ko waaye lakk gatsa combat mortel ku dee say jur je ferai face à Macky Sall loolu Barthélemy mënul def loolu. waaye xam nga li ñu def Barthélemy amul ko gën a ñaaw ci àdduna. un maire.
nga xam ne arrêté bi c'était suspensif kon ba nga ko joxee arrêté bi moom mu def pourvoi da nga waroon a bàyyi ba décision bi génn nga soog koy génnee mairie Dakar mais ils ne l'ont pas fait te tey ñaar ñi nga xam ne nii ñoo indi problème bi yëpp parce que am na lu ci Macky def ndax Macky ba muy am ci Sonko ak Diomaye mën na ci boole Barthélémy. boole wu ci Barth. il l'a fait sciemment. Sonko mook Barthélémy ñoo doon ànd jàkkaarloog Macky ne ko da nga bëgg a nangu mairie Dakar ci Barthélémy mais on ne te laissera pas faire. Barth daa rey te Sonko reyul. Barth daa rey te Sonko reyul. Barth reyul. moo wax na man maa ngi ñëw dama ne. 89 morts moo am ci ku oote Sonko oote nit ñi génn leen nit ñi génn 80 personnes dee ci Barthélémy dafa nekk maire nekk ci mairie ñu fay ay wuyu ay vagabond 15 000 francs 20 000 francs ne leen dem leen rey ko ñu ñëw jàkkaarloo ak moom la mairie qui est une institution parce que c'est un démembrement de l'État nga bëgg a faat bakkanam ba nit dee ci ku mu doonoon gisuma benn doomu aadama boo xam ne nit ku tekki dara la nit jàkkaarloo yow di la faat sa bakkan ci sa biir kër ci sa biir mairie nga toog di ko seetaan ba mu rey la bañ waxee Abdoulaye du mu wax dañ ko nu xëbal kon ba léegi on n'a pas prouvé que Barth dafa rey parce que nit du rey nit ñu lay tëj 6 mois pistolet bi ñu wax ne moo rey waa ji bokkut ak pistolet Barthélémy bi kon rien ne prouve que ne Barthélémy moo rey. kon mënul jàpp ne taxawu Sénégal depuis Macky Sall ba sunu joon yàlla te ci wàllum injustice la ñuy dund ndax sor bi dal Barthélémy daloon na Khalifa Sall. mais bien sûr parce que itam Mbaye Ndiaye moo génne ne Khalifa Sall bu bëgg a nekk maire de Dakar dañoo passé na ñëw APR su ko deful dootu nekk maire de Dakar ñu dem élection Khalifa gagné ko en boobu moom lañ ko jëlal yow xam nga ne la caisse d'avance de Dakar qui a été créée en 1920. tous les maires qui se sont succédés à Dakar caisse de foofu nañ ko fekk même procédé bi même procédure bi moom la ñu utiliser. moom la Khalifa ñëw utiliser ko parce que toog de 6 mois il n'a pas voulu utiliser la caisse. yëkkatil téléphone bi. allez-y. 6 mois il n'a pas voulu utiliser la caisse ci la interroger tous les maires qui se sont succédés à Dakar ñu ne ko Khalifa tu ne peux pas changer procédure boobu ak noonu muy doxee mënoo ko loolu moo tax Khalifa def la même chose que ñi fi jaaroon. bukki ba màttoon Khalifa ci régime Macky bukki boobu dafa màtt Barthélémy ci régime Ousmane Sonko. ci am nañ Khalifa ci nguuru Macky lañ nangoo maire de Dakar am. ak député am. ak député am Barthélémy nguuru Diomaye lañ nangoo maire de Dakar ak député am. ak député am. est-ce que ëllëgu taxawu Sénégal ci wàllu politique lan la war a doon. léegi nag foofu nag laa sawar pour nu dugg ci maa yow. gis nga taxaw tey la gën a taxaw semaine ba passé Khalifa wax na ma ci làmmiñam ne ma Yewwi Askan Wi bi ma koy taxawal ñëpp dina ñëwoon du mën a nekk mais dinaa taxawal coalition bu ëpp doole Yewwi Askan Wi fi ñëwoon kon tey taxawu. dañoo toll ci moom mooy structuration. on a créé des comités ad hoc un comité ad hoc national dont man je suis membre ci comité boobu toutes les sections bu ci nekk dana am comité ad hoc comité ad hoc boobu 15 personnes lay doon ñooñu ñooy gérer actuellement renouvellement yi ñu war a def mu am ci département yi am au niveau régional ci lépp na ci consensus lañ koy def fu ñu am consensus on continue fu amul consensus on passe au vote parce que nous sommes des démocrates. kon taxawu tey la gën a taxaw te dans les tout prochains jours da ngeen gis taxaw bu bees boo xam ne. xam ne Khalifa est un homme politique bu am xam-xam. bu mën a jox doomu aadama cër. mbokk yi ba tey ñu leen di fàttali rek mën ngeen bokk ci émission ci 33 941 03 73 33 941 03 73 ci avenir taxaw boobu la ñuy daal di dellu si ba tey Jokal ak Khalifa Sall mu nekk ñu daal di annoncé ni moom mooy chef de file
moom mooy nouveau chef de file bu opposition bi ginnaaw bi nu dajalee ay parti ba ci sax ay mouvement ñu toll ci 73 parti ak mouvement yu nga xamante ne si ñu ngi tënku ci ab front bu nu duppee front pour la défense de la démocratie et de la république ban xalaat nga ci am ndax nemmeeku woon ni nanu moom Khalifa Sall moom moo nekkoon véritable concepteur bu Yewwi Askan bi ñu xëy génnee ko ci est-ce que yaakaaroon ni li mu sampaat nii dana ci am ndamam déet. ginnaaw trahison yu bari yi nga xamante ne si nemmeeku samp nii dana ci am ndam. te am na benn nuance bu ñu war a dindi parce que y a une certaine presse comme ñuy wax la presse couchée la presse vendue ñooy yàq propos yu les leaders. Khalifa ne s'est jamais réclamé chef de file de l'opposition. C'est un coordinateur d'un mouvement, un collectif. Parce que xam nañ ne loolu suñ ko waxee ñoom Amadou Ba nekk fi nekk tey le chef de l'opposition soo tànnee Khalifa na ko yaay chef de file yaa ngi indi lu yàq diggante Khalifa ak Amadou Ba donc ñi ko wax ils l'ont fait sciemment. Donc Khalifa n'est pas le chef de file de l'opposition. Quand tu confirmes que Khalifa Sall n'est pas le chef de file de l'opposition ginnaaw ab point de presse bu nga xamante ne si génnoon na ko def récemment. ci février bi mu génn. C'est un coordinateur. C'est le coordinateur. du front. Ça ne veut pas dire que ne yow tu es le chef de l'opposition. Le chef de l'opposition dafa am ñaar yu ñu koy tànnee. soit nga jël ko ci assemblée nationale soit nga jël ko ci élection présidentielle. Yewwi Askan Wi bañ koy taxawal ba koy Khalifa di taxawal pur la Pastef ak taxaw ñi ci des ñépp ci lañ soog a ñëw. position bi mu ci am léegi lan nga yaakaar ni moo ko waral maanaam exclure bi nu exclure Khalifa ci Yewwi Askan bi lan nga yaakaar ne loolu moom moo ko waral. non Khalifa fàtte na sax loolu parce que ñun loolu fàtte na sax léegi loolu ndax ñun nous sommes sereins on est libre avec notre conscience ndax ñun dañoo ñëw Khalifa créer Yewwi Askan bi. Yewwi Askan bi am charte bi mooy lan nañ ànd ci élection locale ànd ci élection législative élection présidentielle kum neex nga dem nekk candidat ñu ànd ci locale yi boobu ci locale yi j'étais le coordinateur départemental de Yewwi Askan Wi ñu ñëw ci législative bi c'était le coordinateur départemental de Yewwi Askan Wi. bi loolu jeexee nag ñu ne ngoy boppam fu waaye maanaam mbëkk nag pour nekk candidat yaa nga ca Ousmane Sonko commencé na nemmeeku tour lu mat 4 mois 5 mois Khalifa waxul na candidat la mais keroog bi nga xamee ne Khalifa ne la candidat la ñu ne ko tu as trahi parce que benn baat moo war a am Sénégal tey muy Ousmane Sonko képp koo xam ne demoo ci gannaawam tu es un traître. ñu jël ay chroniqueurs ay garabu ay soi-disant imam ay nit ñoo xam ne nii ay nafeq diaboliser Khalifa Sall ba ñépp na Khalifa Sall ak Barthélémy ils ont trahi. ñu am meeting Khalifa ñëw ci meeting ba ñu complot na ko bu Khalifa jëlee par yuuxu leen ko Khalifa taxaw ñu uyee ko Khalifa. ñàkk wóolu seen bopp la am déet. mais xam nga ne ñoom seen fort mooy détruire un homme waaw détruire un homme politique loolu dañ ci ay. est-ce que du ci biir ànd bi Ousmane yàgg na ko wax kenn ku ci nekk noo ñëwee xam na nga ñëwee musul am ñu daan am ñaaw njortu ci doxalinu Barthélémy ak Ousmane Sonko. waaw ku ne na nga ñëwee c'est-à-dire booy wax loolu yaa ko organisé bu nekkoon Ousmane moom dafa créé nit ñi ñëw mun na ma ñëw Ousmane tam Khalifa ko créé dem seeti sëñ Moustapha Sy ñu soog a dem ooy Sonko mu ñëw kon dul ni muy Sonko naan nit ku ñëw xam naa ni muy ñëwee moom dañ ko indi kon mënul wax ne diw nii la war a ñëwee ak diw warta ñëwee nii. li am mooy bugguñ une voix discordante. est-ce que coow li am lépp benn parti la Ousmane mooy mu sell mi waxam kenn waru ko weddi ku ko song sànku dafa créer Sénégal bu bees même li nga xam ne xewoon na 1960 ba léegi su ko defee tey ñu ne moo ko créé.
lu bees la indi. mais Jokal yéen socialiste yi est-ce que tey jii ndond gi leen Abdou Diouf bàyyee ndëgër laay gi dëgg-dëgg est-ce que am na ci parce que da nga a tas non loolu man parti socialiste biñ demee en 2019 ñu ne parti socialiste du am candidat ngeen bootu rek man loolu moom loolu yàlla na ko yàlla xare aljana muy suñ camarade Ousmane Tanor Dieng tudde naa ko doom bu am 17 ans yow mi dugg dem stade gis nga ko ci terrain yi muy fóol bi mu waxee loolu laa na ko man naa d'accord yow ne 2007 dem nga élection yàlla def na gañewuñ 2012 dem nga élection gañewuñ 2019 nga ne parti socialiste du am candidat man ci laa tàggoog moom Khalifa Sall man bi may ànd ak moom je l'ai trouvé en prison mu ngi ci biir kaso bi may dem di ko seeti ànd une délégation ne ko à partir d'aujourd'hui on vient te soutenir ànd ak moom kon parti socialiste ci boppam taxawaay ba mu waroon taxaw bu ko taxawoon tey nii mu mel tey du ko mel. kon nangu nga ne bu doon kilo mun nañu wax ne lii gi wàññeeku na bu baax a baax. mais élection législative locale yi passé ak présidentielle yi dafa am lu mu wone dafa wone ne parti yooyu yëpp fi mu nekk nii dañoo néew doole. kon la Sonko doon wax day rey parti yëpp loolu dëggal na ko ci élection yi fi jot a jaar yëpp. muy locale yeeg législative. waaw mais mbuum du ko rey deeca lu rey mbuum xam nga diggante présidentielle ak élection yi ak législative yi il a perdu 500 000 voix tey bu demoon élection tey il va perdre 1,5 million d'électeurs. ak li mu leen wan lépp ci élection yi fi jaar. dëgg li ma la wax dama ne élection diggante ñaari élection yi perte na ci 500 000 électeurs. pourquoi. ah parce que nit ñi les gens commencent. gisoon na ba léegi ndaw ñaa ngi ko jox nopp. non ndaw yi li mu leen waxoon jarut ngeen di sonn kenn ku ne da nga am 150 000 ama bala ñuy créer emploi pour yéen kenn ku ne weer wu nekk mën na nga am 150 000. ca boobu ñu utal ndaw ñuy liggéey ca Espagne ñu dem di witti loolu koy xaalis la ak la ñeen di fay lépp. 100 personnes léegi yow fi mu nekk nii bu nekkee ne léegi 100 personnes yi dem foofu di witti te yow nga am jant am suuf am naaj am ministre agriculture boo xam ne suba gu nekk mu ngi mel ni rappeur du noppi. ministre. agriculture bu mel ni rappeur du noppi au lieu que mu dem toppatoo jox problème mu xale yi jakarta yi fii nga xëy songo jakarta yi xale yi amuñ fi ñu liggéey. mais quand même xale yi doon dem ci gaal gi bëggoon dem ci gaal gi ak gaal risque ci nekk tey mu am beneen buntu bu ñu leen ibil boo xam ne ak partenariat bu dox diggante ak Espagne ba ñu mën a jël xale yi yóbbu la ñu dem witti am fa salaire. amul buntu parce que tey la wàllu gën a ay tey la wàllu gën a ay ba gaal yaa ngi dem 5-5 te ñi nga xam ne moom la ñu wax ne dañuy dem xaaral ba la góor ga waxoon gars yi dàq sàcc bi romb ko waaye ne sàcc bi ma daw mun na ko xaaral bi ñu ko toppoon dellusi bi ñu ko indaalewul kon Espagne boobu ñuy wax ak Turquie boobu ñuy wax nañ xaar ba gis ñiy dem ñu mën a xam ne ñàngam nit mooy dem mais man wóor na ma ne du passé 200 personnes sur plus de 100 000 jeunes yoo xam ne ñu ngi taxaw te amul liggéey. On n'a pas besoin loolu su ko waxoon xale yi duñu ànd ak moom su leen waxoon ne suñu faloo dañ leen yóbbu Espagne ngeen di witti ay raisin ak ay pomme salaire yu baax. dama ne witti raisin xale yi du loolu lañ soxla campagne agricole bi mu ngi nii c'est la campagne agricole la plus catastrophique du Sénégal 1960 ba léegi nit ñi sonn nañ xiif nañ mar nañ rafle nañ te daam am na loo xam ne ni ba xool ko bu baax gis nga sareti ngooñ yi nga gis ci biir Kaolack fi mu nekk nga xam ne koñ boo génn gis juróom benn fukki saret téeméeri saret mosta am ndax nit ñi dañ doon jaay seen gerte am xaalis téye seen ngooñ ba mois de mai ñu commencé jaay ngooñ mi jënd ci jiw jënd dund dem naweti ren dara amul. béykat yi ren kenn yuuxuwul de. jooy dañoo xam. engrais bi ñëw na ci engrais bi ñëw na gerte gi baax gi ñëw na engrais bi bëriwul baaxut gerte gi bëriwul baaxut. concurrence bi ñu dindi. ndax baykat yee wax loolu. ñoo ko wax man baykat laa man at bu ma bayut damay mel damaa feebar man baykat laa dama ne la baykat yi daanaka dee lañ def
ma wax la ko tey fii ne engrais bi ñu leen jox bëriwul baaxut concurrence bi nga xam ne chinois yi doon ñëw gerte gi am prix dañu ko tere. di jëndee kilo téeméer chinois yi. tey nag exportation bi doon dem bitim réew ñu arrêté ko ne benn usine mooy jënd usine boobu li mu jënd lépp motul 200 000 tonnes. d'accord amul semence certifiée boo xam ne tey baykat yi mën nañoo takk tey ne suba bu yàlla ji taw ñu dem am jiw de qualité. grève yi yaa ngi ba daam grève yi mu ngi mel ni tulleeg màlle ku yaakaar ne nag syndicaliste yi mën nga leen a jox paracétamol bañ tëdd ba bàyyi la nga ne ci jàmm da ngay nax sa bopp. mangoog foofu danañ ci ñëw ndax bu dee am nga continuer. ba tey dañuy rek wéyal ci rek li nga xamante ne si moom moo di Khalifa Sall li muy naqarlu bokk na ci rek comportement wu police justice bu Sénégal ak kumba am ndey ak kumba amul ndey bi mu def ci ginnaaw bi nu taalee li nga xamante ne si moom moo di siège am mu am 4 mois boobaak léegi mu ni jóge na fa nga xamante ne si moom moo di section de recherche bërki démb waaye amul dara lu mu fa jëlee lu concret te mu ni caméra de surveillance yi wane na nettement ki nga xamante ne si moom moo daal di taal siège am ban jàngat ngeen ci am ak néew doole bi nga xamante ne si ñu ngi koy néewal doole jamono ji. man wax naa ko ne ko. na toppatoo ji leneen dara du ci xew. ñi ko lakk kenn du leen jàpp xanaa benn changement de régime waaye nag fi mu nekk nii dama la wax leen xarala yi nga xam ne tey xarala yu bees yi lépp lu def tey yaakaar ne fekk ñaar fukki at. dana effacé wu boobu da ngay nax sa bopp waaye man xam naa ne tant que régime bii mu ngi fi siège su Khalifa Ababacar Sall ñu ko lakk dara du leen ci fekk absolument rien. Ablaye Ndiaye chargé comme bu Farba Ngom. bu Farba Ngom. démb lañ ko tëj 6 mois ferme. 6 mois ferme amende 200 000. amende 200 000 parce que danañ wax nañ loo xam ne ah. fausse nouvelle. fausse nouvelle. da nga jàpp favoritisme foofu. ku ma am ndey bi ak ku ma amul ndey bi Khalifa Sall da nga koy dëggal. bërki démb. le ministre porte-parole du gouvernement lu mu wax ne Macky Sall chef de gang la. adduna bi yëpp yuuxu mu ne non waxewu ma ko ci Pastef waxee ma ko ci gouvernement bi su ma xam-xam bopp laa ko waxee. en tant que ministre. en tant que ministre ci suba gëm Ngagne Demba Touré feelu ko ne ko yow laa àndal li nga wax noonu mooy dëgg Macky Sall est un wuyu gang la yore. un ministre de la République gis nga daam bu njëkk avec les socialistes dafa am région bu ci nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di suivre. les ministres lañ leen doon tuddee ñu ne daam mi war na mën a nekk ministre soxna si mën na nekk ministre diw ba mat ñeent ci région bi ñu yëkkati ko jébbal ko sûreté la BMS ñu topp la nag sa fréquentation yi li ngay wax fi ngay dugg sa comportement ba keroog bu ñu la jëlee nommé le ministre da ngay nekk un ministre plein un ministre d'homme d'état. ci temps Abdou Diouf am na ministre boo xam ne Koungheul gii la dëkk Abdou Diouf oo ko waxtaan ceeg moom mu génn jaar fii Kaolack am ñu wax ne leen conseil des ministres bi ni ñëw da ngeen ma dégg ko ministre nekkul ministre parce que ministre dafa war a nekk un homme d'état dafa war a nekk nit koo xam ne kuy denc secret la dafa war a doon nit koo xam ne soo waxee ñu xam ne yow homme d'état nga. Ousmane Sonko man su ma ko doon digal keroog bi mu gagné élection yi. su dajalee woon ne léegi ak Sénégal yi déglu leen ma ñëpp na de tekk mu ne Yewwi Askan Wi maa ngi yéen a àndoon xeex bi ci biir am na nag problème yu am suñu diggante mais loolu c'est dans l'oubli yéen ñëpp ñëw leen ñeen lañ ci des ne ñëpp ñëw comme li Macky Sall defoon ci benn bokk yaakaar damaa bëgg Sénégal ñu liggéey ko arrêté xuloo bi arrêté xeex bi. réseaux sociaux yi da nga koy xool daam boo ko xoolee tey daanaka dootoo bugg ci àdduna dara. est-ce que Ousmane moo dem ba ci biir amatul ci yéen wóolu gi war a am amul parce que gis nañu ne élection yi fii jotoon jaar defar ngeen coalition Yewwi Askan Wi ñu dem ba ci biir ngeen xaajaloo xiicoo mbaajoo bi am ci seen biir ba ngeen di sànniwante ay trac. mais moo tax mu jël aw yoon moo xam ne ku ne demal sa bopp Ousmane moo ñu trahir. comme naka.
charte bi laa wax de charte Yewwi Askan Wi daf ne coow li yëpp dialogue ba la jógee. dama ne. te dialogue ba Macky Sall organisé woon. te ngeen demoon ca. est-ce que du coow li yëpp fa la jógee. dama ne. doon ko xalamal aussi. dama ne. Cap Manuel lu fa xew lu xew Cap Manuel. laaj naa la ko. laaj naa la ko. loolu génnee Diomaye ak Sonko ci kaso bi dañoo doon saaga Macky Sall bañ koy saaga buñ ko continué di ko saaga dañ génne ci kaso bi le protocole du Cap Manuel. kon da nga jàpp ne waxtaan dafa am foofu. leen mais amul kii ñoom nangu nañ ko sax ñoom Sonko nee na waxtaan am na lu ma nangu am na lu ma bañ. deal bokkut ak dialogue ils ont fait un deal Khalifa a fait un dialogue bëccëg ndar kam dem wax li ko naqari bu war di am ñoo war Khalifa ndax ci biir élection locale yi Khalifa warul leen ci législative warul leen bañ demee nag ba ci présidentielle nag nee nañ ñoom léegi kenn warutut a doon góor ci Sénégal lu muy Ousmane Sonko une seule voix képp ku ne déedéet journalistes yi ñi nga xam ne dañu leen di fay ñu fay la ñu jàmbal di la saaga ndey di la saaga baay di la wax ko yu ñaaw yoo xam ne amul bawuñ kilifa diine bawuñ kilifa aada bawuñ ancien président de la République bañ jot tey ci réew mi soo gisee nag fi mu nekk nii af bi takkar naa si tam ngelaw bu la mayee fas buy xiinee nga uti buum ndax xale yi am na ku leen jàngal ba pare saaga yi fi doon xaw ak xeex yi demee moom la xale yi gis léegi nag fi mu nekk nii xam nañ ne ñi nekkoon université bi ñi sànniwoon cocktail Molotov ci oto bi ñaari xale yu jigéen ñi dee ci ñi nekk Auchan yi station essence yi ñu ne nañu dem di déloger Macky Sall fii fàtte xëju fi. d'accord léegi comme ëllëgu taxawu Sénégal gis nañ ne léegi dayoo ngeen amoon seen bu doon kilo léegi lii baax ngeen ci wàllu maire yi ci wàllu député yi yooyu yëpp parce que nangu nañu seen loxo. ban taxawaay ngeen war a am pour defaraat seen parti bi pour élection locale yi ñu war a jëm nga xam ne mooy yi gën a jege ngeen war caa dem la ngeen ñàkkoon ngeen mën koo récupérer. voilà élection locale yi ñun xam nañ ne élection yi dañ koy anticiper 2025 bii ci la ñuy dem élection locale waaye ñoom ñu ngi ne nemmaaral pour di comme nañu defoon ci élection député yi ñoom xam nañ tey heure bu ñuy organiser élection locale yi ba loolu tax na taxawu Sénégal tey dafa am taxawaay bu bees bu mu taxaw. bu bokkut ak bii mu doon taxawee. mooy ne c'est xale yi les intellectuels les cadres les jeunes jigéen ñi mag ñi ñun tey suñ amatuñ dara lu ñuy prouver ci taxawu Sénégal ci wàllu politique amatuñ lu ñuy prouver ci parti socialiste 50 ans nga def ko ci parti mosoo ca génn benn heure soo demee ba heure bi na nga gis xale yoo xam ne tey seen loxo set na des juristes des directeurs des femmes intellectuelles ñooñu lañ bëgg encadrer moo tax ñu créer un comité ad hoc fii ci commune de Kaolack c'est pour la commune de Kaolack confier ko un enseignant de profession muy Gaspard Seck bu HLM Sara tey moo koy doxal man damay topp ci gannaawam ci loolu ñu bëgg nag képp koo xam ne doomu Kaolack nga bëggu dëkk bi xam ne Kaolack ñoo ko war a defar bu kenn xool parti boo bokk bu kenn xool tarixa boo bokk bu kenn xool waaso boo bokk nit ñépp ànd ñu former un bloc monolithique bu élection yi ñëwee ñu xool les meilleurs candidats pour Kaolack waxuma le meilleur. ku war a nekk candidat taxaw. ah. ku war a nekk candidat taxaw. ci élection locale yi jëm. non figé wuñ ci loolu c'est-à-dire candidat xam nañ ne élection tey amul benn parti boo xam ne yow kenn mën nga gagner élection yi. wala da nga ñu dem ci coalition. parce que mënoo ko ñàkk a def si on trouve taxaw moom dana am un candidat mais du am candidat figé wu na par forcément lay doon suñ amee un candidat gis un candidat meilleur que le candidat de taxaw dañuy ànd ak moom ci coalition parce que Kaolack moo ñu intéressé. bu dee du moom. su nekkee ni gisuñ koo xam ne doy nañu. ñu leen daloon seen coalition yi askan wi ko njiital ñenn ñi beddeeku na duñ te dem. mais suñu loolu nag dafa am. yow mii ca nga bokkoon sax bokkoon nga si ñu téye seen loxo na duñ dem. waaw et je l'assume man xam man lu ma def wax ko
damay assumer parce que man pendant 30 ans je suis adjoint au maire membre du bureau municipal def nag Kaolack liggéey bu bari boo xam ne nit ñi xamuñu parce que je suis méconnu des Kaolackois daam bëgg naa ngeen invité benn émission boo xam ne on parlera que de Jokal pour ce que j'ai fait à Kaolack. histoire Jokal ci sur le politique plan Kaolack du sport sur le plan politique sur le plan social. d'accord léegi nag bu ñu jógee foofu na fi ñëw ci dialogue bi nga xam ne nag c'est la première fois ñu gis dialogue boo xam ne ndaw ñi dañ ci gis seen bopp muy dialogue bu Ousmane Sonko tant que premier ministre ban si dialogue loolu nga tuddee dialogue yow. ah waaw loolu mooy dialogue dem étudiant dem seeti sa benn étudiant boo xam ne nii parce que yow la bokk nga dem indi ko léegi mu taxaw di wax lu ñor ak lu ñorul loolu mooy représenter les jeunes. syndicaliste yëpp nekk fa kenn ku ci nekk yëkkati kàddu wax syndicaliste yi li ñu wax leer na biñ paree le lendemain la am des voix discordantes. yow tuddee woo ko dialogue am déedéet noo ko tuddee kooku asam meeting la rek ñu tax parce que da ngaa ñëw rek exposé réew mi yàqu na fekkuñ fi xaalis amuñu ko doxalee. waaw ay waxtaan wu ndaw ñi jël kàddu wax léegi takk leen seen biir yi ñu dem Sénégal yi duñ takk seen biir yi tant que fonds politique yi nga xam ne dañoo dafa araam mu nga fa ñu koy yokk tant que ñu ngi joxe ay millions yu wër ci réew mi di ko joxe benn Sénégal yu takk si biir. nañ commencé ci ñoom. Jokal say kàddu bu ma ko déggee boobaak léegi dafa mel ni gëmmoo rapport Cour des comptes bi. non gëmu ko. gëmoo ko. non très sincèrement la moo tax gëmoo ko. parce que li tax gëmu ko Cour des comptes du fu caaxaan man mii di wax ak yow Cour des comptes interpellé nañ ma ci benn année boo xam ne en tant qu'adjoint au maire j'ai présidé une réunion. ndeke réunion boobu mooy présider dama waroon bala moo ko présider am autorisation du maire. man xaw ma ko maire xamu ko mais bi ñëwee ba mu pare dañ ma bind na ma telle réunion yaa ko présider te tu n'avais pas le droit de le faire explique-toi ne maire bi ne expliqué wu on s'est trompé de bonne foi et on l'a accepté et on a demandé excuse parce que amul benn incidence boo xam ne réunion boobu indi na ko kon mënuñ Cour des comptes 2019 2020 2021 lépp tegu ci yoon te ña fa nekkoon tey muy Diba ak le frère de Kilo nu mu tudd si kii le secrétaire général du gouvernement ñoom dañoo bëri ba man sax mënut maa xam kan waaw dañoo bëri ba mënuma xam seen tur yëpp mënuma ko jàpp. ñoo fa nekkoon te ci biir Cour des comptes ci rapport Cour des comptes amul fu ñu wax ne y a eu du détournement de deniers publics amul fu ñu wax ne nañ poursuivre diw mi y a des recommandations. su ngeen defoon nii mu gën a baax su ngeen defoon nii mu gën a baax. ku ci na xam ne administration moom beesalaat ak yokkaraat la. parce que mënoo ko def mu parfait benn yoon. ndax ñoom bu ñu fi jógee tey ñu leen remplacer am na xam ne bu ñu ñëwee dañ ne lii de baax na mais lii nañ ko yokkee di. kon le Cour des comptes. waruñoon tey dugal ko situation bi ñu ko dugal ba Sénégal yi di douter. ndax musta am luñ mos a génnee teg dañu ko gong tey fexe nañ ba Sénégalais yi am nañu gëm Cour des comptes am nañu ko gëm. mais est-ce que gisoon ne rapport Cour des comptes. bi Macky Sall ñoom biñ ñëwee am na ñu fi fekk. parce que Macky bokk na ci ñu waxoon ne am na dossier yoo xam ne dama cay teg sama conc ñooñ bi ñu ñëwee dañoo yëkkati wala dañ ci fekk rapport boo xam ne ñoon fi lañ ko fekk bi ñu ñëwee dañoo continuer liggéey bi ba am ñoo xam ne jàpp nañu ñoom seen tur mu ngi ci. ci rapport bi page 26 ak 27. Cour des comptes dañoo interroger Sonko ak Diomaye. ne leen ñaata la fi Macky bay ci xaalis. ñu ne 173 milliards. muy ñaari version yi wute bi ñu joxe ak bu Cour des comptes génne. ñoom ñu dem Cour des comptes dem def investigation ñoo ne leen 278 milliards. ba pare am na ñaari comptes yoo xam ne jëluñ ko en compte donc ça fait 420 milliards yi nga xam ne moom la Macky waxoon moom la fi bàyyi. loolu tey moo am. kon fekk nañ fi xaalis fekk nañ fi ay projet man je ne défends pas Macky Sall mais dama ne Macky a un bilan
extraordinaire. Il y a pas un président du Sénégal boo xam ne ëpp nga Macky Sall bilan. père yaa ngi défendre Macky rek. défendre ma ko je défends des principes wallaay défendre ma ko. waaw boo jëlee tey. c'est bon. électrification rurale nga jël forage yi nga jël université yi jël BRT Ila Touba autoroute à péage. pétrole bi ñuy wax tey ñoom ñoo ko bind yow dañoo fekk pétrole bi yëpp pare. ñu indi leen bërigo bu njëkk bi tegal leen mu ngi nii. kon nit ki nag même bu nekkee ne ànd ak moom il faut accepter que bien que il a fait des dérives def lu garaaw a garaaw parce que tey lii xew ci réew mi kenn defu ko Macky ko def. parce que moo leen génne ci kaso bi jox leen réew mi ñu commencé nag ci ay nitam moom di commencé di dóor ay nit Macky ñuy daan te day ça va continuer. noo tuddee dóor ay nitu Macky ñuy daan. li ñu defar ba ngoon dañ ne dafa am xaalis bu leerul ah. mu ne xaalis a ngi nii. ngeen bàyyi ba mu am liberté. ma am liberté ngeen topp ko bu nekkee li ngeen wax am na jël leen ko ñu ne ko déedéet te Macky loolu defoon Khalifa Sall dajale ñun 1 milliard 800 millions am na benn Nigérian xaritu Khalifa bu ñëwoon bugg a indi ne il vient avec 2 milliards pour fay ko ñu ne ko doo ko fay kon jàpp bi moo leen ci intéressé mais du xaalis bi. léegi coow loolu lépp ñi xëy tey ñu ne ñuy dégg coowal Télézor dajji nañ ko dajjiwuñ ko. dajji nañ ko jël nañ ko dajjuñ ko de yow ak coow li am bañ doon tudd Farba ak Tahirou Sarr ci lu jëm ci wàllu Télézor xaalis fa doon jaar ak génn ñi xëy ñoo dajji nañ ko loolu yow lan moo ci doon sa jàngat. man suñ ko dajji woon man buñ ko dajji woon danaa ci am jàngat mais gannaaw dajji wuñ ko police dem na fa buntu benn buntu buñ dajji. kon buntu yi di jëw lañ ca fekk pour yow. loolu mooy information bi loolu lañ joxe. dajji kay koy dajji fekk vis yi laa nga fekkee vis yooyu koy bonoon yaa ngi ñoom da nga li maîtriser soo ko dajji maa nga rey leen maa nga gaañ leen soo ko dajji li xew nit musul xalaat na loolu war dana am Sénégal c'est du jamais vu. Trésor ak fi mu situé à Dakar à quelques mètres de la présidence de la République. pourtant ñu ngi ci enquête bi de. moom la waaw mais enquête moom dama la wax leen Sénégal bu ñu bëggoon naxasaale ay mbir enquête lañ ciy indi. dossier bu ñu tuggoon enquête dossier boobu nañ bëgg mu doxal rek moom lay doxee mais xam nga ne ñun nous avons la plus sophistiquée de la sous-région lépp lu ñu bëgg a xam-xam ko waaw. d'accord et ils font un travail extraordinaire c'est-à-dire homme politique yi ñoo leen di jël di leen di manipuler di leen dugal ci loo xam ne mais suñ police suñuy les magistrats du Sénégal mais am benn magistrat boo xam ne tey nekk Sénégal tey nga génn ci région bi mbaa nga génn bitim réew te soo yegg dañ lay lalal tapis rouge ils font partie des plus compétents de l'Afrique. mais loo mën a wax Sénégal am na justice bu indépendant. pour le moment. La justice n'a jamais été une justice qui n'est pas indépendante. Indépendance de justice c'est universel xam nga li am ñoo koy pratiquer ñoo am indépendance maa ñu ñàkk indépendance mais justice moom dañ ko tëgg ba pare ku sàcc nii xar lii la ku sàcc béy lii la ku dóor nit lii la ku rey nit loolu la tegal la ko yow boo ñëwee da nga yor sa code pénal tiim ko indépendance bi nag mu nga aju ci yow nga mel ni Kéba Mbaye jàkkaarloo Abdou Diouf na ko les Sénégalais sont fatigués loolu jafe. yaa ngi wax sànq ci lu jëm ci côté li nga xam ne la fi Diomaye fekk ak ñi mu ànd ak 278 milliards mais ndax Macky fi mu fekk réew mi ndax xale loolu mu fi bàyyi ndax tuutiwul. ndax mën na liggéey réew ak salaire yi nga xam te buñ ko fayee amul benn président buy dem bay xaalis ci réew. ak bor yi bari yi mu bàyyi réew mi. Senghor bi muy dem bawul Abdou Diouf xaalis Abdou Diouf bi muy dem bawul Abdoulaye Wade xaalis Abdoulaye Wade bi muy dem bayul Macky xaalis Macky du fi bay xaalis dañ lay fal nga jëf say pexe bopp boroom kër mooy uti dépense bor yu bëri laa fi fekk boo fi fekkul bor noo fi fekk. dégg nga El Malick sax nee na boo ñëwee fekk matt moo xam ne matt yi woowu jeex na matt yu tooy yi boo ko taalee du jàpp. waaw xam nga tey yow ku la wax kon fekkuñ ci benn dërëm moo tax pour ñu liggéey dafay jafe. ah ñoom ñu ne fekk nañ fi 173 milliards lañu wax. non si waaw su ma la ko waxee mais loolu. waaw parce que mën na fay dama ne est-ce que dans un pays normal El Malick war na nekk président assemblée nationale. lu tax pourquoi. lu tax amul carrure bi amul posture bi amul wax ji amul jëf ji su waxee nga xeeb ko c'est pas Moustapha Niasse c'est pas Macky Sall président assemblée nationale du Abdou Khadre Sissoko
non réew mi dafa dugg ci gudda. léegi nag Sénégal daaw ci heure bii ñu ngi woon ci élection yi Ousmane Sonko toog Diomaye toogagum na ak gouvernement am ak ñi mu ànd ak ñëpp ci fukki weer. ba dugg fukki weer ak benn. fukki weer déet neel fukki weer ak ñaar yu manqué 19 jours. at la de mais laataa ñuy installé non bi mu non boo ci bëggee boole tey parce que bi mu jëlee réew toog na ñaata loo xam ne installé guñu ko passage service amagul. at la waaw d'accord léegi tey jël na ko di ko doxal yu manqué fukki weer. d'accord ba tey ci fukki weer ak benn. léegi yaa ngi wax cadre réew mi dafa métti fépp a dëgër est-ce que ñoom lañ fi fekk daar mën nañ fi liggéey réew ba réew dox ci fukki weer ak benn. Macky Sall bi ñu ko falee. ci milliard ci ñi nga xam ne Macky Sall bi ñu ko falee laa wax Abdoulaye def na ko doo fay salaire 19 jours la def yokk salaire wàññi daare ñii ba ñëwee léegi fukki weer ak ñaar daanaka yegg na ko. wàññi woon xam nga man li ma gis. seen bilan bor yi bari. seen bilan bor mënta ñàkk ci réew dama ne. bor yu ko fi wadd bàyyi est-ce que bor dañ ko fay dama ne lu ëpp la fi wadd bàyyi est-ce que bor yi dañ ko fay xam nga tey yow boo ñëwee ci kër fekk borom kër gi lépp 20 millions am lu mu liggéey ci 20 millions yooyu yow nga ñëw remplacer ko bala ngaa wax ne bor yoo ma sonn day nekk bor yoo fay yow mais ba yow faragul fayagoo ko yow fayagoo bor ñoom bor yi ñu fekk fayaguñ ko ba bor leen sonal fayaguñ ko ba bor leen sonal. naka nga jàngatee léegi nag bu nekkee nag léegi dañ lay fal. nga ne set setal léegi yow sa bilan mooy set setal set setal. ah oui noo ko gisee. duñ kenn du fuñ dem mu set wecc. kanti fuñ dem mu set wecc. baax na ci réew de dama lay wax leen dëkk boo dem koñ ba nga dem boo ko setalee da nga bay juróom benn fukki koñ yoo xam ne jaaroo fa donc loolu duut ne loolu mooy setal dëkk soo bëggee mu set da ngay dooleel maire yi dooleel président conseil départemental yi ñu am moyen wu mën a liggéey dëkk bi mën a set mais weer wu ci nekk benn yoon nga ñëw dajale ñeenti siwo ñetti bu bureet. waaw mais président ne loolu arrêté nañ ko ba ci kanam ba jëmmi jamono parce que président jëmmi jamono parce que xam nga lu tax président nag loo ci mënti dégg. gis nañ sax sa doomu ndey temps yi moom moo ko jël. mbuub waaw danañ ci ñëw allez-y. président dama lay wax leen nag loo ci mënti dégg peut-être dañ ko naaj rek mais il réfléchit te am na yoo xam ne su nekkoon te dafa libre nii mu demee te du ko demee. pourquoi. anti su nekkoon na dafa libre ni mu demee du ko demee. mais bien sûr président boo xam ne boo jëlee décision bu jëloon léegi yow tey décret nga xam ne c'est le seul habilité nommé la yow daam tey patriote na ko lu tax nga nommé ko ñu dindi ko. ñoo support seen parti. kon kay yow xam nga ne président boobu kay il n'est pas libre. très rapidement xam naa ni waxtu bi daanaka mu ngi ñuy xocc. ndax dañu jagleeloon ci première partie bi daanaka yegsi na ba noppi suñu question bu mujj démarche gouvernement bi fi nekk ban jàngat nga ci am ci ñetti kàddu doomu. démarche gouvernement man démarche jaay doole laa gis rek. démarche jaay doole. boo demee assemblée le premier ministre du Sénégal bu demee assemblée ñu poser la ay questions il faut répondre en tant que premier ministre du Sénégal waaye du ku la position bu la neex nga toroxal ko xas ko. ñoom tamit dañ koy xas. ganti ñoom tamit dañ koy xas. yow nag fi mu nekk nii bala ngaa nekk premier ministre loolu nag mooy tax nga nekk premier ministre. mooy dañ lay xas nga ne déggaaral répondre loo xam ne Sénégal yëpp dañ xam ne lii nga wax. waaye du dagg santé Lamine Loum premier ministre du Sénégal dana dem assemblée def loolu Habib Thiam dana ko def Macky Sall premier dana ko def premier ministre yi fi jaar yëpp dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy dem assemblée yow mos ngaa dégg benn premier ministre dem di tudd ak parti lu muy wax Pastef rek koy def président assemblée nationale bu waxee bu waxee il parle de Pastef. te yow nga nekk le premier ministre de tous les Sénégalais. kon benn yaakaar man awma ko ci man awma benn yaakaar parce que gisuma lu tax may am yaakaar je ne l'ai pas vu. sa kàddu gu mujj. suma kàddu gu mujj mooy gërëm waa taxaw Sénégal bu Kaolack ci région bi ak ci département bi
su ma ko taxaw à Kaolack laataa ñuy tàggoo taxaw Sénégal à Kaolack ban taxawaay ngeen am yéen. taxaw Sénégal ban taxawaay la am ci Kaolack. moo tax ma ne la. ñu ngi ci les comités ad hoc. man de dimanche bii passé lañ installé le comité ad hoc dirigé par Gaspard Seck un enseignant. te loolu ñu def ci commune de Kaolack les 13 autres communes muy la commune de Kahone Latmingué Kër Bakka Ndofane Thiaré Kër Socé Ndiafat Ndiédiène Gandiaye Dié Ndiébel Sibassor def nañ ko ñoom itam. te loolu lañ def dans le département de Nioro avec Adama Cissé moom lañ def dans le département de Kaolack avec Cheikh Mbacké Sock le maire de Panel. ndax yéen a ngi ci activité. ñu ngi ci activité ay réunion yooyu noonu. ñu ngi ci réunion demal dimanche bii. réunion lañ def dimanche bi di ñëw dañuy def ak réunion fii ci permanence su Khalifa Ababacar Sall nous sommes des socialistes politique kenn du ñu ko jàngal. heure bu ñu war a wax ca kaw dañ koy wax heure bu ñu def ci suuf dañ koy def fi mu nekk taxawu ci li mu toll mooy réorganiser tënkalaat nit ñi. defaraat def massification bi ba mu ndëkk jëmm nga mën ko présenter nit ñi. waaye dul ne rek lu xew loo bëgg a def wax ko. loo wax loo bëgg a wax loo bëgg a def wax ko loo xalaat wax ko. parti socialiste bi ñu fonctionné noonu. jërëjëf kon damay gërëm les femmes de taxaw gërëm les jeunes de taxaw. gërëm nag particulièrement Amady Tata Fall bi nga xam ne c'est le secrétaire politique chargé de la vie du parti. c'est un très grand socialiste. lu ne dañ na ko ci parti socialiste. kon yaakaar naa ne prochainement bu ñu installé comité bi ad hoc bi dama leen di ñaan ngeen invité ko muy Gaspard Seck c'est un enseignant mu ñëw fii toog su waxee da nga xam ne c'est un gosse qui est bien formé. ci beneen porte saa bu paree incha allah. incha allah jërëjëf. kon da nga leen di ko gërëm rek. sant ko bu baax a baax. di leen sant yéen itam. fii suñu rajo la. dëgg la lu dëgg la. waaw parce que vraiment presse bi nga xam ne moom maa ngi leen di presse bi nga xam ne moom la presse couchée. boolewuma leen ci. la presse vendue boolewuma leen ci. bien que am na ñoo xam ne moom su seen ña ko sasoon bu ñu dekkewoon tey doo leen ay yet ba ñu tëdd ci suuf ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf Jokal Gadiaga mu nekk nag coordonnateur départemental et régional bu taxawu Sénégal ñu daloon ko tey ci li nga xamante ne si moom moo di émission Ngoma ñu sant ko jaajëfal ka léegi ñu daal di tàbbi ci ñaareelu pàcc tey la alxamis jommul ne antenne libre kenn ku ci nekk am nga ponk boo xam ne war na la yitteel jaajëfal lu baax doyen Jokal di ko gërëm comme ni mu ko waxee rek plateau bi yaakaar na ne jotaay bi miin na ko nekk koo xam ne aussi saa bu ñu ko soxlaa rek mu ñëw wuy si nekk ku démocrate vraiment di ko gërëm aussi di ko sant ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi doon topp jotaay bi léegi ñaareelu pàcc bi lay doon ci li nga xam ne moo nekk tey la alxamis antenne libre kenn ku ci nekk aussi ponk bu la yitteel gis nañu fi nga xam ne aussi mi ngi ci weeru koor bi waaye gis nga ne activités yi nga xam ne moo jëm ci wàllu politique ak taxawaayu réew mi kenn ku ne jombul ne am nga kàddu goo xam ne war ko ci mën a yëkkati allez-y